sa loxo nii sa loxo dugg sa gibiñ ni ni toflaay néeg ma ci sama ginnaaw def nii sa loxo ni toflaay néeg ma ci sama ginnaaw loolu soo ko defee toflaay mën nga di nga mucc ci toflaay du la dab mukk waaye toflaay ku mu dab fu mu la dabee fa la saw yoon di yem di génn ñu joor la kaddu goo xam ne yal na ko yàlla nëbb ab jàmm. tey nag secret catal toflaay la leen sama baay indil Serigne Ndiaga Mbaye Ndande nga xam catal toflaay bokk na cat yi gën a dangereux ci àdduna bi moo cat li nga xam ne mën ngaa génn léegi ñu sànni la ko sa oto nga paan mu bind ni paan bii du hasard wala ngay génn dem ñu sànni la ko mën nga jaar sax accidenté wala ngay dem sax di tukki ci réew tubaab bi wala réew mu mën a doon ngir wut fa dara ñu sànni la toflaay ba tax boo fa demee doo fa am dara nga xam ni mbàkke yeeg ñëpp ci daan muslu moom toflaay sëñ Ndiaga nag dafa leen indi tey secret bi nga xam te ne si moom moo ci muccale maa ngi ñaan nag képp ki nga xam te ne si gis nga vidéo bi nga bës kër partagé ko yàlla nga mucc cat kuy xool ak catal kuy déglu bisimilah Baye. waaw xam nga cat yëpp doy waar waaye nag cat bi ci gën a doy waar mooy catal toflaay nag danga naan dëngañ génn rek mu topp la ñu sànni la kàddu goo xamante ni fu mu la dawee fa la sa yoon di yem moo tax waxtu wooy génn rek na nga wax baat yi bismillahi rahmaani rahim isa sulsilatil ardi silsaalaha wa axrajatil ardi asxaalaha wa qaala insaanu maa laha yawma isin tuxaddisu axbaar yaa jooju doo ko àgg rek ngay wax téye sa loxo nii sa loxo dugg sa gibiñ ni ni toflaay néeg ma ci sama ginnaaw def nii sa loxo ni toflaay néeg ma ci sama ginnaaw loolu soo ko defee toflaay mën nga di nga mucc ci toflaay du la dab mukk waaye toflaay ku mu dab fu mu la dabee fa la saw yoon di yem di génn ñu joor la kaddu goo xam ne yal na ko yàlla nëbb ab jàmm moo tax yal na yàlla musal leen waaye ñi ñaar moom nit war na cee bàyyi xel muy toflaay ak yow ma xuloo ji bis bi ngay génn sa kër waaw bis boobu tam lu mat a bottandiku la xam naa daan ci beneen yoon naa leen ci may wax ay bis yoo xamante ni daa mat a bàyyi xel jërë ngeen jëf. kon nag ñu profité ci vidéo bi waxaale incha allah rabbi le 4 avril la màgg Serigne Salam mu Njaarim gi yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg barkeelu ci bés ba numéro bi moo am Wave 77 461 61 11 77 461 61 11 ci turu Moustapha Mbeng Diop numéro bi am na Wave am na Orange Money képp ku nekk extérieur tamit bëgg am numéro bi di ko suñu Moustapha kon nag bés baa ngi noonu maa ngi ñaan képp ki nga xam te ne si jël nga sa dërëm nga def ko ci bés Serigne Salam mu Njaarim bi bu ëllëgee man xiyaamee yàlla nga bokk ca mbooloo moomee nga xam ni dañuy ànd ak Serigne Salam mu Njaarim sëriñ bi day defal na leen lu ne ci àdduna am na ñoo xam ne dañoo woon dem sawara ñii waroon na feebar ñii waroon na faatu mu fexe ba dindi jëng yëpp loolu nag mu leen ko fay li ñu ko mën a fay rek mooy fépp fu ñu ko wootelee bés mu bi leen ñu ngi ci laaj dara nga jug génne sa dërëm def ca. accident fi nga xamante ni si moo ngi Italie maa ngi ñaan nag képp ki nga xamante ni si gis nga sama vidéo bi nga tas ko jox ko fukki Baay Faal ak fukki bokki taaliba fukki tijaan fukki xaadala fukki laayeen maa ngi ñaan aéroport yi ne ci àdduna bi yëpp boo ci bëgg a dem yàlla bu mu la ump ci bàkk Serigne Salam bu Njaarim tey jii accident ci bés bi nga xamante ni si moom mooy bésub Seydina Alxasan Salam bu Njaarim nga xam ne ñetti fan képp moo ci des di bés boo xam ni moom sëriñ bi daana wax man sama tur dem na ba Amérique bu génnee ba France ñu ngi fay waxtaane nga xam ni man de Seydina Jibril gëm naa ni moom Serigne Salam bu Njaarim jëmm la joo xamante ni si yàlla seere na ni am na ngërëmal yàlla am na ngërëmal Salam am na ngërëmal Sëriñ Tuubaa am na ngërëmal képp ka nga xamante ne si nit ku baax nga kon nag maa ngi ñaan képp ka nga xam ne si ñëw nga ci bésam bii mbaa nga jël say koppar def ko ci bésam bii ci numéro bi nga xam ne mooy 78 894 99 05 ci turu Khady Diop ndax numéro bi nga xam ne Moussa Mbengue Diop daa plafonné suba lañ koy déplafonné kon nag agsi nañ fii Italie di ñaan képp ku gis suñu kàddu nga ñëw ci bés bii ngi jëmmi Serigne Salam bu Njaarim damay sàkku képp ku gis vidéo bi image bii ma taf alerte la ngir dimbali leen ma bëgg ñu takku Sénégal gépp ba ñu ñi nga xam ne jotu ñoo loru ci jëmm jii ngeen gis ma taf ko du moom borom sikkin bu weex bii du moom dafa am keneen ku làqatu ci kontam di jël vidéo jëmm ji di ci wax ay wax yoo xam ni dara wéru ci bokk na ci vidéo bi nga xam ne viral na moo ngi presque 300 000 views ci àdduna bi nit ñi gëm ko di ko partagé te dara wéru ci mu wax ne Serigne Salam bu Njaarim moo ni subhanallahi wa bihamdihi 314 ko def sa day yokk wax ne sëñ bi ne la ku ko partagé wul xaw ma di nga am mbugul mbàmmeel loolu ngay waxi caaxaan dong la comme ni ko suñu Adama Salam waxee sànq Serigne Salam ba mu fi nekk booba sax ay tiktok yi partage amul woon jëmm ji nag ay jamono woo nañ ma ba clamé ma ak moom ma woo ko ci njëkk yedd ko am na ñoo xam ne daf leen doon arnaqué di jël ci ñoom xaalis ne leen day ñaan nit ñi di ko envoyé ay xaalis ay 100 000 200 ba 600 000 sax am na ko wax ma ko envoyé ma sax ay vocalam boole ca
ma woo ko téléphone wax ak moom ci njëkk mu wax ma ni du pare na ci loola. démb ma toogaat sëñ Mbàkke Mouhamed Fall woo ko ñoom si même sëñ Daaw Abdourahmane démb mu naaw jot na ko bi mu ko waaye ni ko dindil lii mu ne ko fu ngeen teg ni sëriñ bi wax ko fi ñu ko teg nag man mii maa la koy wax man ci laa ko wooye ni ko ku baax gaa yi la woo dëgg la lii sëriñ bi wax ko te fi ma ko teg naa la ko man mii ndax vidéo bii nga jël dugal ko wax ji du lu wér te wax ji ci sama live la bàyyi ko benn jëmm moo duggoon ni benn góor gu dëkkoon Bambey mu wax ni subhanallah wa bihamdihi da yokku wërsëg góor googu nag ba mu ko waxee ba pare ci live bi gars yi daw dagg ko gaaw def ci Fraternité Sam sëriñ bi ko wax ba ma génn sax def ci vidéo ni lii du waxi sëriñ ba vidéo ba tasoon na ci réew mi waaye TikTok mooy ñag boo xam ni boo loo fat faaw am ay tur yoo xam faaw gars yi jaar fa munoo fatt fépp waaye nag nit moom li fekk tayew la leen di yàq di yàq ñu ne duñ tayel mukk ci defar ndax sa compte boobu toll ba tax mu wër si naa ji ba compte yàlla may na ko lu ëpp junni yoon sa compte boobu kon lépp lu fi waay wax lu dëgg dinañ génn leeral comme ni ko suñu Adama Salaam defee jàmbaaj tey suba def na ko ci groupe yëpp tas ko mu yaatu ngir xam ni gars yi ay arnaqueur lañ nañ ci tey loolu nag secret boo xam ni du lu bon ndax ki ma ko joxe nee na kilifa ko jox ba nu de ba mu tax néew ma kenn na ko bàyyi waaye nag jugewul ci Sëriñ Asan Salaam bu njaareem du wax ci Sëriñ Asan Salaam bu njaareem jugal ci moom waa ji it arnaqueur la na ngeen ko moytu bu baax a baax ndax moo ngi encaissé ay xaalis ba pare jëmm ji muy taf mooy borom sikkin bu weex bii du moom dafa làqatu ci moom tax kii ku xam ay mbokkam na ko wax ni am na jëmm juy liggéey ci saw tur jëmm jooj da jël ay vocal di ko envoyé nit sëriñ bi wax lii mu envoyé kenn ko diw nee nangam ak nangam gars yi di ko envoyé xaalis Sénégal yi nañ bàyyi kun gis rek ci internet bi rek di la liggéeyloo di leen envoyé man ñu bëree ñu ngi may woo naa ma diw lekk na sama xaalis ñoo ngi TikTok bi képp ku ngeen gis muy laajub xaalis wala mu naan ba ma joxe lii barki Sëriñ Salaam mu jaam ci ay arnaque lañ na ngeen ci tey bu baax xam bu baax a baax ñi ngi def seen xaalis numéro bi nga xam te ne si moom mooy numéro bi ma joxoon ci Moussa Mbengue Diop dafa plafonné ci mois bi ndax dafa jot fukki million donc mootu la jot xaalis fii ba le premier lay jotaat xaalis moo fan yëpp gaa ngi may woo léegi nag Moussa Mbengue Diop jox na ma numéro doomam bu jigéen bu ñuy wax Khady Diop léegi xaaral ma jox leen numéro Khady Diop ngeen mën a def foofee seeni barkeelu ca foofee waaw di leen wax ni daal vidéo bi képp ko gis na nga ko jël nga partagé ko ba Sénégal gépp jot ci ndax ki kët jëm la joo xam te ne si arnaqueur la jël moo ngi nii numéro baa ngi nii 77 78 numéro Khady Diop 78 894 99 05 78 894 99 05 ci turu Khady Diop numéro bi am na Wave am na Orange Money kon nag bis baa ngi noonu yéen ñi nga xam ne da ngeen bëggoon a barkeelu ba pare numéro plafonné mën nga ko jot ci numéro bii di numéro Khady Diop di doom ci Moustapha Mbengue Diop ba nga koy WhatsApp di ngeen ko jot mooy numéro 78 894 99 05 nuyu si Adama Salaam jàmbaar ja ak si Salaam xalifa bi yàlla yàgg fi léegi bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax loolu moo dara ko mu ne alxasam li muy rëy li muy ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam dem Sëriñ Salaam bu jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa ko jërëjëfe borom Tuuba ko jërëjëfe borom Tuuba ko jërëjëfe borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatu Sëriñ Tuubaa Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax loolu moo dara ko mu ne alxasam li muy rëy li muy ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam dem Sëriñ Salaam bu jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa ko jërëjëfe borom Tuuba ko jërëjëfe borom Tuuba ko jërëjëfe borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatu Sëriñ Tuubaa Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ko jërëjëfe borom Tuuba ndax loolu moo dara ko mu ne alxasam li muy rëy li muy ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam dem Sëriñ Salaam bu jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa ko jërëjëfe borom Tuuba ko jërëjëfe borom Tuuba ko jërëjëfe borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatu Sëriñ Tuubaa Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul
moo dara ko mu ñu alxasan li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam bu jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko si Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuuba mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatum Sëriñ Tuuba la Sénégal mënu ñoo fay Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba ndax loolu moo dara ko mu ñu alxasan li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam bu jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko si Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuuba mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatum Sëriñ Tuuba la Sénégal mënu ñoo fay Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba ndax loolu moo dara ko mu ñu alxasan li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam bu jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko si Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuuba mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatum Sëriñ Tuuba la